nax ndaw nax na jupp ku xam ña dooni buur aki baa dooloote sax anañu aduna moo mën a nax ndaw nax na jupp ku xam ña dooni buur aki baa dooloote sax anañu ña daa dawal seeni fas tey jàppi jaama ka mëf di jaayi jaama ka jiital moo ku xam anañu ku xam ña daa xëy di wër njar fukk ak ñafi daa xëy bis tojub dëkk ñuy jooyoo ka daw anañu ku xam ña daa tëggi junjung woote ñépp di ñëw ak gaaya daa xeebi baa dooloo ka xas anañu moo jaaña mbooloo ya daa wër gaddu seeni fital di sang kay sang tey jii nag ku xam anañu moo jaaña daa dox di wëndeeluy xaree ka wasal akay bañaaroo ka dàkku nit ku xam anañu ña daa rayu nit a kay rayloo ka jekki ca kaw di xulli ay gët a kay xoolee ka bew anañu ña daa rayantee ka woo aw nit ñu xëy ni tirim di diglu seeni ndigal ñooñee ku xam anañu ña daa warantee ka bojjantey gubar di xuloo dinaa na kay mandi moo ñooñee ku xam anañu mooy yàlla moo bon ku koy def ak mu jëm du rafet mboolem ña daa def lu baaxul kenn xamul anañu ña dooni buur aki baa dooloo ngi bokk ni mes ci suusi gaa yi rëyoo nag gaa yi sew anañu tuubal te sant te wut jaajëf fa yàlla bu wér bul bokk mukk ci ñeenee faa ko xam anañu tuubal te sant te wut jaajëf fa yàlla bu wér bul bokk mukk ci ñeenee faa ko xam anañu walxiyaasu billahi wala hawla wala quwwata illa billahi al-aliyyil azim astaghfirullah al-azim wa atubu ilayk